bismillah kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy risala muy risalatun abi saydin ñu toll ci suñu dars 60 muy juróom benn fukk ñu toll itam fi nga xam ne fi lañ doon jàngalee li nga xam ne moo aju ci wàllu nikah muy takk ab sëy ñu tolloon ci doon wax naan waajur mooy ki nga xam ne sañ na maye doomam te du ko ci laaj xalaat du ko tàggu waaye ñu wax ne nag wa insha dem soom na ko shawaraha mu diisoo ak moom ñu defoon ci ay leeral ci suñu dars bu mujj wane ne fi jamono toll ku mën diisoo ak sa soxna moo gën ndax bari na ci ñoo xam ne loolu waxtu wa nga leen di bëgg a maye ñaar dana fekk ñoom ku ñuy bëgganteel koo xam ne loolu soo ko ñàkkee xam ba maye leen rek léeg-léeg mën naa indi jafe-jafe kon waxtaan ak ñoom wàññiwul dara kooku nag mooy al bikru mooy ki nga xam ne moom lañ la may nga mën koo maye yow mi nga xam ne yaay baayam te doo ko tàggu wa in balagat ak doonte sax kàllafi na doonte maanaam dem na bay atam bari sax waaye nag mësta am boroom kër rek te yow yaay baayam yaa ko jur ba léegi rek sañu ko wutal boroom kër ci lu dul nga di ko tàggu bikru nag mooy koo xam ne rek kenn joteegut ak moom mi ngeeg li nga xam ne mooy ak ndawam bu fekkoon ne sax amatul ak ndaw waaye loolu accident la rek la da ci mas a gaañu rek ba léegi teewul àtte bikru la yore diis na ko mën a maye te duñ ko tàggu ba tey itam su fekkoon ne itam dañ naan amatul sax ak ndaw waaye ci taxawaal rek la ko jëlee ñàkk jub ñàkk tëye boppam ba loolu gaar ko it ba léegi rek du tee àtte bikru la yore waajuram mën na koo may borom kër te du ko tàggu mu jàll wax ne wa amma xayrul abbi amma nag ku bokkut ak baay fil bikri ci ab bikru wasiyun ba ci ku ñu dénk sax aw xayruhu wala kudul moom falaa yu saw yu joxaadu ko sañ a sëyiloo xataa tabluxa mbate daa kàllafe wata zëna te dee fi diisoo ak moom wa iznuha ndigalam nag sumaatuha mooy ak noppeem nee na xale bu jigéen boobu soo xasee romb baayam bi ko jur amul kenn ku ko sañ a maye te du ko tàggu amul kenn koo xam ne dana ko sañ a may boroom kër te du diisoo ak moom baay rek moo sañ a forcé doomam bu jigéen maye ko bi nga xam ne bikru la te du ko tàggu waaye boo xasee romb baay ku mu ci rek munu caa ñàkk diisoo ak moom te day laaj itam bala koy maye fekk mu kàllafe toll ci atimata sëy wasiyun boobu muy wax nag muy ku ñu dénk koo xam ne dañ ko jox xale bi mu yar ko kon bu fekkee ki ñu dénk xale bi moom su xale bi tollee ci mata sëy itam bala ko mën a maye rek da ci am ndigalul waajuram faaw rek mu am ci ndigalul baayam ginnaaw baayam a ngi dund su ko baay ba joxee ndigal nag wax ko ne ko mën nga koo maye su waa day mën a wuutu baayam ci taxawaay boobu waaye lu dul loolu rek du ko mën a maye lu dul mu kàllafe te itam faaw mu diisoog moom ba am màndarga yu koy wan ne bëgg na ki ñu koy may ñu door ko mën a may ci misaal tey bu fekkoon ne nit daf laa jox doomam bu jigéen rek nga xam ne baayam mi ngi dund dañ dul bëgg baayam jekki-jekki rek yëg ni doomam sëyi na te yëgu ci dara day laaj su fekkee baayam moo la joxoon xale bi nga fekk muy koo xam ne daf laa waxoon ne la jébbal naa la ko samay warteef ci moom moomale naa la ko saa bu yàlla dogalee nga gis kooku war a mën a may itam subaa jox naa la ci ndigal mën nga koo maye kon su boobaa baay bi dégg-dégg boobu mën na ko bañ a bett ndax joxe na ci ndigal waaye nag su fekkee dalaa dénkoon rek waaye nag eggutoon ci wax la loolu kooku dañuy bëgg boo gisee koo bëgg a may xale ba itam faaw nga am ci ndigalul waajuram laaj xale bi nag ndax bëgg na wala bëggul moom nee na isnuha ndigalam sumaatuha mooy ak noppeem day def ne xale yu jigéen yi
rawatina ci yooyu jamono dañuy faral di am bari kersa nga xam ne ñaare soo leen dee laaj ku ñu bëgg mën nañu am kersa yi mën a wax ne bëgg nañ tax na mën nga cee wax nit ne ko dañ laa bëggoon a may diw sàngam waaye day am kersa ci wax ne waaw may leen ma ko bëgg naa su boobaa nag nee na bu ngeen ko waxee ne ko diw lañ la bëgg a may mu noppi rek waxul dara te noppi ga itam feeñu ci màndarga yi ne daa bañ waaye noppi la goo xam ne boo ko xoolee xam ne mirul ci liñ ko wax su boobaa manis na jaa dégg ne nangu na ndax xar kanam li muy wane dafa bari xar kanam li ci mën a jànge dafa bari nit am na xibaar boo xam ne boo ko joxee rek daal di jàngat xar kanamam rek da nga xam wax ji fan la ko toll moo tax am na nu muy noppee rek dañuy xam ne ak bëgg la daf koy rusa wax moo tax léeg-léeg xale yi mën nga cee wax ak nit ne ko dañ laa bëggoon a may diw su ko defee bu yekkee naan waaw man de moom samay waajur rek laay déglu fépp fuñ ma jëme rek man jëm naa foofu wala lépp luñ ma dugal rek ma dugg ca loolu moom ñaare ku ko wax rek xamal ne ak bëgg la waaw loolu moom ñaare ku ko wax rek xamal ne bëgg na kañ koy wax wala ñu ne waaw man de moom ku baax rek ku baax daal lay wër ku baax moom bëgg naa ko yooyu yëpp rek mandargay bëgg la léegi sax xale yi moom booy xool melatuñ nañ meloon bu njëkk dëgg-dëgg daanaka léegi mën nga ne kuñ ci gaaral kum bëggul moom amuñu kersa yi maanaam ne ciel ñaare kuñ ci gaaral kum bëggul rek mën naa daal di xappati wax ne man kat bëgguma kooku foofu lañu toll léegi kuñ ci gaaral kum bëgg itam ñaare amuñu kersa yi ne ciel mën nañoo wax ne waaw diw bëgg naa ko loolu lépp ci xale yi léegi moom daanaka ki ñu bëgg moom mën nañ ko wax fa saasa ki ñu bañ itam mën nañ koo leeral wala buñ ko waxul ci lu leer it danañ wax waxin woo xam ne dana la leer ne yow lii rek lañ bëgg a wax ñaare boo waxee ne ko diw day dañ la ko bëggoon a may diw lañ la bëggoon a may daal koy gaaral ñaare buñ ci tegee ay naan daam ku may waxal rek daam ku ma doon waxal loolu ñaare boo ko déggee rek mooy ak bëgg dafa desee am waaw kay ñaare saa boo ko gaaralee soxna mu ne daam ku ne ci man rek boo bëgg-bëgg néew fa su fekkee bañu la itam gis na leneen loo xam ne moom moo la ko gënal ndax mën ngaa fekk ci ñoom sax koo xam ne dëgg la am na comme doon waxal waaye bi mu xamee ne yow bëgg nga ko rek danga ko daal di gënal ka nga xam ne moom la doon waxal ba ak bëggam ci yow mën na ko wax te fekk sax xañ na doon na wax ak keneen kon li muy tekki rek mooy jamono ji ñu toll moom ñaari la ëpp ci ñoom li ñu bëgg danañu ko leeral baa ñu junj ko li ñu bañ itam danañu ko leeral baa ñu junj ko waaye lu mën a xew rek loolu lu ci am solo la mu jàll nag wax ci bu fekkee ki ñuy bëgg a mayee du xale nga xam ne ab jeeg la mu ne walaa yu sawi ju du sañ a sëyiloo ak sëyi ba jeeg ba abun bàyyi wala xayruhu du caaginu ku dul bàyyi illaa bi ridaha dara ci ak nangoom wata sanata defi diisoo ak moom bel xawle ca wax ja ne ne ki nga xam ne nag moom ab jeeg la dem na kër ba dikk mas naa am boroom kër kooku nee na moom baayam sax bi ko jur sañitu ko forcé di ko may kum bëggul wala xayruhu mu ne kon nag jélale naa keneen ku dul moom moo tax ma ne illaa bi ridaha lu dul ci ak gërëm loom mooy kuñ koy may rek kum bëgg lay doon wata sanata dañ ciy diisoo ak moom itam bel xawli ci wax ne day laaj itam ñu laaj ko ba mu wax ci làmmiñam ci lu leer ne moom bëgg na ko ñu door ko ko mën a may ab jeeg nag mat naa leeral am na ñoo xam ne bu ñu waxee jeeg rek seen xel day dem ci ku jeegu nii rek maanaam koo xam ne maanaam bari nay at fekk ab jeeg moom nekkul ci forme bi ci tolluwaayu nit ki ci cadre bii ñu koy waxee ci wàllu fiq suñ ne ab jeeg rek liñ ci jublu mooy ku masa am borom kër ba masa tëdd ak moom nga xam ne dindi na ak ndawam kooku donte ab jànq bu jigéen la sax boo xam ne itam taxu koo bari lool itam teewul dañuy wax ne nekkatul bikru waaye léegi asayib la mooy ab jeeg la donte sax tolluwaayu jëmmam rëyut doonul ko am yaram itam moom ab jeeg lañ koy tudde rek kon ab jeeg moom jubluwuñ ci rek ku am ay doomi doom ba xaw a kàllafe waaye rek ku amatul ak ndawam lañ ci jublu kooku bàyyam suñu koo forcé
kudul bàyyam itam sañu ko forcé te itam faaw ñu laaj ko ba mu wax ci làmmiñam waaye noppi rek du ci doy wala tunkaxu deful takk almaratu jigéen illa bi izni waliha du dul ci ndigalul kilifaam nee na jigéen kenn du ko sañ a may kenn te kilifaam joxewu ci ndigal kilifa ga ko war a maye rek moo koy maye wala mu joxe ndigalul ñu maye ko jigéen mënta maye boppam ku ko wërta maye itam du ko maye mu ne aw si rëy wala boromub xalaat bokk min ahliha bu bokk ci ay mbokkam bu nee si rëy nag ci sara bi mi ngi lay leeral liñ ci jublu mooy koo xam ne sarti kilifa dajana ci moom alwali yi muy ki nga xam ne mooy kilifa ak ndaw si war koo maye daa am sart yu mu laaj te waxoon nañ ko ci ginnaaw kon nee na bu fekkee ka ko war a maye nekku fa itam waaye am na ci ay mbokki boppam koo xam ne ko rafet xalaat la te sart yi ñu soxla ci kilifa dajana ci moom itam mën na caa wutu kilifa maye ko moo tax mu ne min ahlihi bu bokk ci ay ñoñam moo tax mu ne kar rajuli ndiki góor min ashiratiha gu bokk ci ak giiram awi sultaan wala àttikatu jullit bi wala kilifa ak jullit ñi itam mbir mi mën naa law ba egsi ci moom bam am sañ-sañu maye ko danaa leeral léegi ci kanam ni nga xam ne ni la toftaloo kilifa yi nga xam ne ñoo sañ a maye ni nga xam ne ni la toftaloo ka ci jiitu ak ka ci topp ba ca mujjantal ga waxa doxtalifa wóote nañu fit daniyati ci aji suufe daraja antu walli ci mu féetale ajnabiyan ab jàmbur ngir mu maye ko nee na daniye koo xam ne du nit ko am daraja bu waxee ak daniyatu ku suufe daraja liñ ci jublu rek mooy koo xam ne ñeent yi ñuy faral di taamu ci soxna ba tax ñu di ko dabu dajiwul ci moom nekkul ci moom kooku lañ wax ne am nañu wax ne sañ naa jël kilifteefam xool góor gu ko doy ci jullit ñi mu jébbal ko ko def ko muy kilifaam wax ko ne ko boo gisee ko ma mën a may rek nag ma maye doone dis ci wutee waaye wax ji gën a not mooy mel na ne sañ na ko moom mi nga xam ne daniye la te mooy ki nga xam ne amul taar bu ñuy daba ci moom amul alal ju ñuy daba ci moom amul diini ju ñuy daba ci moom amul askan wu yëkkatiku wu ñuy daba ci moom yooyu koo xam ne dara ci yooyu nekkul ci moom lañ wax ne mën naa fekk benn waaye ci julli ñi rek di bokkum jullitam mu ne ko yow daal def naa la ngay sama kilifa bis bu mu amee ku ma bëgganteel yow laa jox sama kilifteef ngir nga maye ma loolu wax nañ ne moom dana ko man waaye ki nga xam ne nag benn ci yooyu ñu wax mi ngi ci moom kooku moomul boppam 100% kooku moom faaw rek ay kilifaam ñoo koy maye waaye du sañ a jël kilifteefam di ko yót ab jàmbur di ko jébbal boppam ngir mu maye ko mooy koo xam ne borom alal la wala daraja wala ab taar bu ràññiku wala aw askan kooku faaw rek ay kilifaam ñoo koy mën a maye ñu wax ci wàllu maye gi nag ne wal ibnu doom awlaa moo gën a yey minal abbi ci baay doom moo gën a yey ci wàllu maye ga ci baay bi nga xam ne sax moom moo jur soxna si loolu nag su ko waxee lim ci jible rek mooy jigéen joo xam ne njëkkoon naa sëy fi béréb ba am fa doom ba doom ja màgg di muskàllaf doom joojee moo ëpp sañ-sañ ci maye yaayam ci keneen ku dul moom donte sax yaayam jooju baayam a ngi dund looloo tax mu ne wal ibnu doom awlaa moo gën a yey minal abbi ci baay baay boo xam ne daa am doomam am sañ-sañu maye ko ba doom ci sëy ba njaboot fa ba am fa doom ju kàllafe soxna soosee bu yàlla dogale mu tàqale ko borom këram ba am faatu doom ju góor jooje mu am moo ëpp sañ-sañ ci maye yaayam ci keneen ku dul moom daan ne wala ëpp bu baay nag awlaa moo gën a yey minal axi ci mbokk ñu ne waaye baay nag moom it moo ëpp sañ-sañ ci maye ci mbokk yi mbokk mooy koo xam ne mook jigéen ji ñuy bëgg a maye ñoo bokk ndey ak baay baa ñu bokk baay jigéen ji nga xam ne ñu ngi koy bëgg a maye am na rakkam baa magam joo xam ne ñoo bokk ndey ak baay baa ñu bokk baay ginnaaw jigéen ji baayam mi ngi dund waa baay bi mooy ëpp sañ-sañ ci maye soxna si ndax mooy doomam te day wax ne yéen ñëpp maa leen bokk jur maay seen kilifa kon man maa am sañ-sañu maye su ko defee nag ngir mu jaxasoo ngir bañ mu
jaxasoo ci yow boo teeyaloo rek ñu indil la far benn yoon silsila bi ni mu tëddee ki ëpp sañ-sañ ci maye ak kooku bu tuxoo ka ca topp ka ca toppaat ba ni mu sofaloo. su ko defee kon nga wax rek ne bu ñu indee misaal ci jigéen ji nga xam ne daa sëyi ba am doom ba doom ji kàll fi dañoo waxoon ne doom ji moo ëpp sañ-sañ ci maye yaayam kon doom jooju moo jiitu. doom bu fa nekkul te sët nekk fa itam sët moo cay topp. jigéen ji nga xam ne moom la ñu bëgg a maye su fekkee doomam nekku fi waaye am na sëtam bu góor bu fi ne sët boobu mooy ëpp sañ-sañ ci maye maamam jooju. boo rombee doom ju góor romb sët bu góor nag ci ngay door a egsi nag ci ki nga xam ne moom mooy bàyyi foofu la nekk. bàyyi su fekkee doom bu jigéen bi daa sëy woon ba amoon njaboot te njaboot googu nekkatuñ fi nag kon bàyyi mooy taxawaat palaasam daal koy maye. waaye doomam jooju sëy ba amatul njaboot bu fekkoon ne njaboot googu dañ faa nekkoon tey mag nee naa la doom ja mooy ëpp sañ-sañ ci maye yaayam bu fa nekkul ab sëtam bu fa nekkee itam mooy ëpp sañ-sañ. waaye su fekkee doom nekku fa sët nekku fa nag kon baayam bi ko juróon mooy ëpp sañ-sañ ci maye doomam ji jigéen jooju. ginnaaw bàyyi ci ngay door a ñëw ci ñi nga xam ne ñooy mbokk yi ci ngay door a ñëwee ci ñi nga xam ne ñooy mbokk yi. mbokk nag buñ ko waxee mooy koo xam ne mook jigéen ji ñuy bëgg a maye ñoo bokk ndey ak baay baa ñu bokk baay rek. te su ma waxee mbokk kat góor rek a tax may wax ndax wàllug maye moom jigéen amu ci cër góor mooy maye kon su may lim mbokk yi ak doom yi ak sët yi yépp rek góor a tax may wax. kon bu bàyyi jàllee mbokk ci topp mooy koo xam ne mook jigéen ji ñuy bëgg a maye ñoo bokk ndey ak baay baa ñu bokk baay te ka ñu ci jiital mooy ka nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. kon jigéen ji ñuy maye su fekkee rakkam ju mu bokkal ndey ak baay baa magam ju mu bokkal ndey ak baay mi ngi fi moo ëpp sañ-sañ ci maye càmmiñam loolu. su fa nekkul nag ñu door a xool koo xam ne ñoom ñaar ñoo bokk baay te bokkuñu yaay. bu ñu amul ku mu bokkal ndey ak baay ñu xool mbokkam moo xam ne ñoo bokk baay suba moom itam ginnaaw ku mu bokkal ndey ak baay néew fi moom mooy ëpp sañ-sañ ci maye moom itam càmmiñam loolu. waaye nag ku mu bokkal yaay dong moom kenn du ko xool ku mu bokkal ndey ak baay laa wax wala ku mu bokkal baay waaye ku mu bokkal yaay rek amul cër ci wàllu maye gi. su ñaar ñooñu jàllee muy ñaari mbokk yooyu nga daal di jàll ci seeni doom. mbokk yi suñ fi nekkul te seeni doom nekk fi ñoom mbokk yi kon seeni doom ñooy am sañ-sañ ci maye. bu ko defee suwaa dañuy xool ki mu bokkaloon ndey ak baay doomam su fi nekkee mooy maye. ku mu bokkaloon ndey ak baay doomam su fi nekkee mooy maye nga xam ne kooku day mel ne bàjjanam lay bëgg a maye. su fekkee ki mu bokkal ndey ak baay bàyyiwut doom yi ñu xool ki mu bokkal baay rek doomam. su fekkee ñoom ñaar yëpp nag amuñuy doom ñu door leen a romb nag daal dem ci ki nga xam ne mooy maam subaa ci ngay door a ñëwee ci maam ju góor moom it booba mooy am sañ-sañ ci maye ndaw soosu. maam nag soo mun nga door a jàllaat ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy tudde ay bàyyi ndaw. bàyyi ndaw nag mooy ki bokk ak sa baay ndey ak baay moo ci jiitu su fi nekkul ñu xool ki bokk ak sa baay rek. ñoom bàyyi ndaw yooyu itam bu ñu fa nekkul ñu xool seeni doom suñu xool seeni doom yi dañuy jiital ki bokk ak sa baay ndey ak baay doomam su fa nekkul ñu door a xool ki bokk ak sa baay rek doomam. su ko defee bàyyi ndaw yooyu suñ fa nekkul nag mbir yi door a jàll ci lañuy wax al mawla mooy su fekkee ne ndaw si ñu bëgg a may daa doonoon ab jaam bañ bu goreeloon ko dañuy xool ka ko goreeloon mooy am sañ-sañ ci maye ko. dañuy wax sax mawlal a'la ak adna yooyu yëpp nag mën naa jàll ba egg ci alwasi ku ñu ko dénk yëpp bu amut ka ñu dénk ndaw si teg ko ci loxo muy kilifaam kooku mooy ëpp sañ-sañ ci maye ko. danañ wuute nag ci ndénkaan li ndax yàgg na wala yàggut ndax am nañu sart ne daa war a fekk wasiya ba nekk ak moom lu mat fukki at yoo xam ne moom lañ ko dénk gën gaa néew mooy ñeenti at teewul tam am nañu nangu lu ko yées. am nañu nangu ne daal ginnaaw wasiya am na rek mën nañ caa bañ a xool yàgg ga ak bañ gaa yàgg waaye baa moom mooy am sañ-sañ ci maye ko. ba ci sax alqaadi buñ ko amul ñu dem ci àttekatu jullit bi subaa yoon da koy jox sañ-sañ ci ndaw si bu gisee ku mu bëgganteel bu ko laajee ba mu ne bëgg na
mu fas diggante ba maye ko bu qaadi amul sax ñu dem ci mboolem julli ñi rek xool jullit boo xam ne jikkoom ak diineem doy na leen rek ñu féetale ko mbir ya mu def pas-pas bi kon mbir yi noonu lay toftaloo teewul nag maye nañu nga fekk koo xam ne moo war a maye ba noppi keneen ku nekk ca gannaawam daal di maye te du tee mu baax te loolu booy xool ci suñu aada ñun loolu moo ëpp ndax war ma ji ñi jox suñuy kilifa ñaare boo xoolee lu mel ni ndijaay ci cadre maye sax moom yoonam nekku ca waaye li ëpp ci booy xool ci suñu aada ak suñuy jëflante ndijaay day yomba am doole lool ci ay jarbaatam ñaare la nga fekk ndijaay joo xam ne sax day mel ne doole jami am ci jarbaatam day mel ne rek ay baayam sax amuñ ko ci yàlla nga gis koo xam ne ndijaayam ma koy taxaw ba daanaka loolu lépp sax moo koy def te booy xool sax bokkul ci silsila ba ko war a maye waaye day def ne rek war ma ja lañ koy jox ak séddu ko cër ba tax yooyu yëpp ñu nangul ko ko loolu nag du tee mu baax ginnaaw la mu def ñoom ñaawluwuñ ko rek baax na ndax suñ bëggutoon mu nekk te mën naa bañ a nekk kon noonu la toftaloo loola taxoon mu naan wal ibnu doom awlaa moo gën a yey minal abbi ci baay waaye wal abbu baay itam nag awlaa moo gën a yey minal axi ci mbokk daane waman xaru ba ku jege rek minal asabati ci géño ga axaqu mooy gën a yeyoo ca maye ga nee na ku gën a jege ca géño ga rek ca mbokk ga ca wàllu bàyyi rek daal di ëpp sañ-sañ ci maye soxna sa loolu nag fu ñu ko waxee ñaare faaw ñu seetee ci nag koo xam ne daa saña forcé xale bi maye ko te du ko tàggu kooku moom su fekkee moo am sañ-sañu maye xale bi ku ko ci ginnaaw def ko rek te àndu ci sëy ba du mën a baax mooy li ma doon wax léegi ci ginnaaw ku mel ne bàyyi ku ko ginnaaw ci soxna maye ko boobu sëy du baax mu ne su ko maye te laajee su ko ci ndigal egsi nañ xam naa itam fi ñu war a yëkkatee jataay waaye danañ ci delsi tiwul nag mën ngaa mottali loolu ma naan wa in sawwa jaxandeem sëyiloo na ko albaidu ko sori ka du tee madaawa yi daalika loolu neen raanga gi noonu mu toftaloo nag mën ngaa gis ku nekk ci ginnaaw maye ko te du tee sëy ba baax la cay exception bi rek lañ ci seetee mooy maanaam na fekk kookee ñu dagg ak rangam bañ a doon koo xam ne daa sañ a forcé xale bi maye ko su fekkee muy ko sañoo forcé maye rek kooka ko ginnaaw maye ko sëy boobu du mën a baax lu dul ne waajur xale ba daf kaa wéyal incha allahu taala danañ ci dellusiwaat. bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement wasalaam. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعات من المناقب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بقبط أو حكايات منها تبحر في علم شريع